بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مبوك يا فون ايرون وانتورا فون ايرون زياريرا فون ايرون نياندورا واي بيهم دي كيفو ميتم فون ايرو نميكو يورا yalante ko bi david don jam asutura yalante yi don yoti hodi yun bay itam yalante ko pe onon ni way itam yalante ko pe sutural lon itam te aron yi don davas de aduna adi allah re itam yalante ko pe musal lon ni yalante yen jamu ko pe tu na a elek yalante ko pe taxo ba tuhon way yi yen pang din bo zit wala din bon itam yalante kopé djegal yeno ba tuhon fon ayuté pour dire waxtané fun commencéira da indi djela diganti kiza aké ci lik a baretta té da affaire ay rapport filifisimina fun davutena waxtaan ana wote na xome waxtaani e yeva pour fundira waxtaana yalanti itam yewun yenu winara da jam yalanti kope def ni jamme fun yaakaru na itam lahna fun wonitati yevun na wanu bera fun jambur na ne tafun ayu itam pour atté biti boye dalah ka boye lahay ka boy fu xamna rek causer fu na défendre ra itam feyna fu lahti di kiwu denkeri waye ginaaw ye lah da itam lahti ni parété iski yeen jomuy di gis ndax jave jave je homi diganti yeen ñak deggo diwan yino wala wak wak yino warte tahni yen bahura yen yahdi mi wantoronti bu jete hira wax deug yalla fun ndokelu tawa fun hitam kontane te hitam di taway wa way mbok yi nga xamanteni hitam kobe def hitam ba ñeeru wi na ra hitam fun ewa geureemu ra hitam fun ewa santewira way tam fun ewa ñandura ndax fun yi hutati yebana ka ura tu apak do yi afiwa way yebu wakir rek dikiba min henni gina bañ dum gina bañ kolo yava hitam bu je tawori tam ba tax dun wa yava way xomay te rek ba soxoro soxoro wala ba bonu bonu wala ba hinu hinu af ndax mi wantoronti de xom xomo yi musique kon nak yewa pa gore itam ba jomi te ripang way itam ginaaw lebar lebari xom lahal haw bo yaf te mi wantoron konti itam nguur nebay yaf كوبي وان تريزا إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة يف كوبي وان تريكون دا بيتي بوجيغا خامتاني تام كوبي دا دينك وان غورا وقت في بحالون جينجين ريك با مينوتري نوغوتيو با بان ييبو واكورا kon mbokki ji nga xamanteni dem da waxumi kaara a ay awater itam tek yeba keuy ret ko bi def fini ya ko loxtena dabiti ay rapporta tofoxte gin ye itam poyute kon yen ñakute kiza yen ñakute ginene henu baret da yen ñakute itam parte di kéci li yen ñakute mi yi yen
yen ñakuté digé nga xamanteni tam daawa kosaan yen na yen ñakuté digé nga xamanteni tam bujjehu po seer yen na reen da ko wonara te daawa ciacay yen atiti yen apapay yen ak koy yen ajarbat yen yen talluin yino da baahé yen baahura yen da baahu kosaan yen da baahu ñif meene jakkat fi fien na yen da xomu billemu abi yarol abi dayo aji desna tu kon mbok ma fa itam ndax yen jomu jomu setan pour mbok ma fa yah ndax bujje taxute bujje kawute yen dikizun bu bax yen ne pagera yen sil yen da baahu gina dum itam mbokeme yen baahura jomay dum kon itam o yevuna soxda rek yaava daana paale fi li fi miyi ko ndax yen jomu jomo buyu xom rek seitan hal fi li fi keñu hen mbokami ko noniko ndax di wekite fu wa kayri ndax yen jomu jomo seitan yaava yaafen soxdira daj pale kini buyri daanay ritam récolté da koy yeen ay jarbat yeen yi nga xamantene da wonay ayra suko defé diké ba jëmum yinora diké ba jëmi mankora diké ba jëmi habdada yeen bokku te fil fuwati aha tazari ton xomi luy mbokk ko xomi yino te waxti fi ya wala ha fil gin rek xopé wanti maj don haylé parce que bujji jom ñeuy ba ñeuy ruuy bujji boy ba jom wakti ra fil fo ba wakti ruuy xopé bol dan wa seitané ka la allahu di ki di min yem te itam ka iman la allahu yi di bek fil fiko di bekan fil fiko fu dala hayl buy pagay do dara bekan philippe fiko fu sohor bekan philippe fiko itam keñu na nebilé te bujju tu yuutati keñi ne bay yede ne bekan yikora daf jangoro yi ciak philippe fi keña kon jafa tu yemina dang non na yen yino yen da baaw titi yen da baaw papa yen da baaw beug beug yen defandri la tu dinino kon kop acc ayene dira ni yen keira ya laxte ka taxani digenti yen yen yahdi muk te montronti ka fi musique wala ka fi magne bahay fotu adinen xomu ber ciono fen la wara tu ka da waral li ndax yen di gis ka do da dem ka di minde fi je ko be bindeura dare boy ne henu iblis la be ko pe binde ya adamara ko pe otte njeedi yeekuri adamara tu ko pe contante binde di binde adamara wante malaika yiti don tu sujud di adama ndax do pe binde fi mi fonka malaikatu sujudute iblis donc da kana ko po wantere to iblis day da tax fu sujote yi iblis wantere ti be mi de resioti ndax da mi gizadi ndax fu binde di fey rek te mi we fu binde so yene henu energie ra dari ki kon da mi gizadi bin fa ni ane nak ko be dal tere wante kon inje mu onura tu mi taxte wa xuma te fi kalaay waniso kon habete bis comme waté me hentoro noniso way be ko rebb di reitam malaxé tout dalot rebb bu jinn xamu sunu tout rebb yu teeri wahitam boy fu xamanteni tam fu gempé ko rek fu rebb iblis ta kon iblis ak xamé do rebb ya ni yowmal qiyam be hena da war iblis wante comme adama da tax ni fu jibi tezo ma fexé ni adama bal de xom ko djiko adama de ro keli fo ottena da tax di def aja adama di kindomi aja nara yahte keñi ni kilike ko be keddi adama ti kana ñamna
di fexetini wante adama ta fu ñam kilikeef ak laxe nguur yi nga xamantene de dum te fu de hulil mu adama ke lox taw nek ñampe di kilika gis fotte ciono fi en commencé di kinba bi wëni de koobe dal tere jibi fay ciono fa commencé ana bi wëni de te yewereel da dakaay iblis ka da kon mi eron nang na yen yen bahura da de limu yen kon yen jomu riya yen jomu bek ya vitam fil fitu ngi je nga xamanteni itam da wone xome keere kon aw fukat ni buju tuju te da fukate wax deug yalla buju tuju te njambarti ko waye min min aw lah lahu diki di toppe te itam nguur da hañno kon fu da wasay kon nak yemina dangna yen tu doni je yafa ye lahu fam sidina payon ko defa miwa ye lahu kopor payen ku de kopor yiwa bujje nga xamanteni tam inusidi ne itam baka xamanteni bujje ban non yiwa yen tu yen yino yen xamu yino yen ay dundé nakar yen ay dundé yen ke trefi fien ko yen limu itam dundé yava ba tu na kopé haylahu adini wa de ne te ba fu pay na fi kopé elek itam fi ndey defu de lahi do fi kopé ndax koppe wonti bujji da nga xamantene dawo bahura ba jomu jomu hab dira filifiwa ba jomu jomu wak dira filifiwa kon menon nangna ye xomu sidina jin xomu ina rahitam ba mbokay kon toni je don kay rahitam wax deugal nga ca ngalama waye nguur xubiten dole yen tu kon yen ayen inje yen lahda yen taxwa mbok mi nga xamate dayen talu rahitam yen kari yahun ndax yen bekna tungi je nga xamantene da wonay xome na keyra yaba da lay continuer bana iski yaba jalteri kon yen tu yen zuvisun ko pena yen yuhti yi lah rek.